turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum lanu ca ragal nun moo di ay jikko yu baaxul tax nun nooy aadaa yi boobu lan cee ragal ndax bu ñu waxee yonent beeg ñi ànd ak ñoom ni leen na ngeen waajal seen bopp teg ci seeni buntu kër waaw ay gànnaay ak i fas ba ñu xam ni l'islam bi lu góor am na ko jamono ba ñu koy waxe jamono la waaye jamono bii nu nekk nu itam jamono la te it jullit bu fekkee ne ay habitude am soppi na ko mooy muy noonu yàlla balaa xare kenn na defar habitude ya ba nopp da ko yeneen yu ko gën boo gën di farata ci moom waaye gis ay nit rekk di def yow it nga jóg ni yaa ngi def doxul waaw doxul nag te innama alxiilatu fi tarki alxiyal innama alxiilatu fi tarki alxiyal waaw dañu wax ni pexe may jëriñ mooy ba nga bàyyeeg yàlla pexem ba noppi waaw pexe may jëriñ mooy ba nga bàyyeeg yàlla pexem ba noppi waaye bu la pexem yàlla doyatul kay pexe moo wutati musiba la waaw innama alxiilatu fi tarki alxiyal